mu ni melob sëriñ mi ngi mel ni julli ak yonent bi nee na bu ku gisul xayrul xalq da ngay nattale penku rek am sa yaakaar te gëm loolu gisoo yonent bi waaye am nga yaakaar nattale nga penku wuti xibla mu ni nag bor ku ko amee borom bor ba faatu te gisoo borom bor ba foo koy fayee nee na ca donay kon noonu la mel ni te nee na koo xam ne kii gisoo woon sallallahu alayhi wa sallam nee na boo bëggee fay bor kay ci awliyaa yi nga koy fayee ak li ñu tuddee sëriñ si te ñu nekk ci jub sëriñ nag noonu ñu ko doon waxee salaasatul suyuux ñetti sëriñ lañ seexu tarbiya seexu taalim seexu tasuf nee na dafa am ñetti sëriñ yoo xam ne nii ñoom lañu tudde sëriñ bii sëriñ mën laa gidd mukk ci lulul fiq moom dafa ne ni ku deful fiq rek baaxoo dañ laa war a rey am beneen sëriñ boo xam ne nii seexu tarbiya moom dafa ne ni ku ñu yarul nga liggéey rek dëgg dañ laa doonoon tekki woo ñuy dem ba ci seexu tarxiya ki nga xam ni dafa lay yéege ci yàlla ku ci nekk mun na dafa am couleur ak mbubb boo xam ne nii ca lay yore kon sëriñ soosu nun itam dafa am lu ñu war a roy ci ñoom ndax nit ki bu fekkee ni daf lay dañ lay roy dangaa war a wone ab yar ndax arab nee na al adabu afdalu min kulli shay Sëñ Tuubaa jàngal na ko Sëñ Bas mi ni doon wax léegi ci nax ju maa ngi koy dégg bi Sëriñ Tuubaa di taalif nax bi dañu woon kat dafa am lenn ci fere yi yu ma ni dañoo bëgg kët ku nu waxal ci mbirum teggin moo tax téere boobu Sëñ Tuubaa da ko def ngir teggin ku ko jàng ku ne fuñ la fekk ni war ngaa xam nooy respecté ku la mag war ngaa xam nooy tooge ci jataayu ku la mag war ngaa xam nooy jege nekk ci jataayu mbooloo àgg na ci sax ni la war nga boo fay jógee nga ñoppoorlu say sir bañ a jóg rek sàlli say tànk suuf sa tasaaroo ci kaw nit ñi lu ca war di teggin rek Sëñ Tuubaa jàngal na ko ñenn mag ñi sax ñu koy neexale naan ba mu noppee dañu Cheikh Ibrahima Fall loolooy sa téere waaye nit ki bu dee wax ci la mu bokk mag ñi di du ko nettali ndax damay dégg lu dee ci mag ñi waaye day daal di mel ni da ngay wutub cër waaye ñun ñëpp ko bokk ayyuhal muriiduuna la wax ku namm ci yàlla képp ku sàkkuwan lu baax ca téere ba rek ba muy demee ba ca mujj am na lu mu ca wax ci saadatan la shaqaawa texe boo xam ne nii gannaaw ba du am texe di kon loolu lépp ci ab yar comme nii ngeen ko defee rek maa ngi ciy sant wax dëgg yàlla ndax bu leneen amoon it du ma mën a dem maanaam sama xol du nangu damay daal di bàyyi kon ak dal dafa am solo damay wax ni booy déglu da ngay déglu faxmu ak chamu bokkul faxmu xol moo koy def dégg xol ak bu nopp boo xam ne day jaar ni cal déedéet bokkul bu ñu waxee loo xam ne nii dañ lay jariñ fi mu ne lii ngeen def lépp suba internet yi ca Paris ak France ni ma sëñ bi day màggal ko Sëñ Asan gi day ñoo ngi doon nangam moo tax yar bi da ciy baax ndax fi mu ne monde bi dafa jokkaloo ba tax na mbooloo mu am ña ngay seen mbooloom sëñ bële ndax yaru nañu wala déedéet foofu la ñuy tàmbalee ba tax na yow mi jiitu na nga njëkk yaru yar nit ñi wan leen li yar di jariñ danoo wax ni bu fekkee ni nit ñi dañ laa jox addiya ba mu bari delloo leen ci yàlla te bu ko bëggee kon nag nu ngi leen di sant di leen gërëm xam naa ñu jégglu ci toogaay yi
li ci tegu mooy xanaa ma santal sëñ Assane góor ñi ak jigéen ñi waaw leen kumba waaw leen góor waaw ndax Adam wa Hawa Adama mooy ki fi sax di 45 Awa ñëw di 15 tapp ko mu doog a mat góor xulli xat min dilain dañoo jëloon faar gi nga xam ne mi ci càmmooñ ci nekk góor jigéen a koy gën a matle mu manqué woon ci ñu ni nag balaa mat góor dañ ko naan may nañ ko soxna mu doon Hawa mu tàpp ko ñu naa léegi kat góoral nañ ko mat na góor kon kenn mënta dem bàyyi sa morom ndax yàlla fu mu waxee muslimiina muslimaat lay wax kon ñoo bokk jëf ji te dafa mel ni sax léegi ñoom jigéen ñi daa mel ni ñoo boo xewee ñooy gën a jàmbaari góor yi loolu nag jàmbaar ak cant la ndax gannaaw ñoo gënoon a yaradi bu ba léegi ñu gën a yaru kon loolu ak cant la waaw bu jëkkoon jigéen joo wax rek mu tàccu la nangam léegi nag suñ bi ab yar la ñuy dundee kon léegi alhamdulilah ñu ngi leen di sant di ñaan yàlla ma taree sama xasaay bi ma day ñaane a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim nasru lillahi wa fatun xaribun wa bashiril mu'minin fal mubashir ma'al makari ila shiwaay mukrimil jaari inshallah wa sallallahu alayhi wa fi jundil humati ni'mallahu rabihtu fil khatti wa fit tilawa arifan yajrul birra wal halawa inni lillahi wa lirrasuli wa li sabil islami wal qabul نفعني نافع نفعا لسبالي خلق كل فائش فانجشبا نالني الباقي لديه ولدا خير الورى مالي شغل خلدا لشان شكري بعد شكري حامدا بلا انتهاء سابقا خالدا لي وجه النافع ما توجه لي ردا ولي سفاه وجه هدية من المكرم الكريم لي أبدا خير لسستر العالم ودعني كل ليال لم يكن من الذي اختاره الله بكم فرق بيني وبين الشر من كان لي في البحر ثم البر المبشرات به وأجري وشارني عن العشاء والحجر وبالنبي المنتخى النور مدر كرمنا بسرا لبدو وحدر خط لي منك أجورا شافية وللجنان لا شمن العافية رافع شليا صلاة رافعة على المبرش الهدى والنافع يا ربنا صل وسلم سرمدا على الشفيع سلواه أحمدا في حق وجه الله والرحمن سل الخلق والأمور والأشمال وحق والشداه بالرحيم سل الفضل والباقي وسل الترهيم بحق وجهك الكريم والشحي سيد سل بسلام الفاضل على الذي سميته بفاضل ردتني ربي إلى المشاكر ولي ردت ربي كل كافر الله ربي وولي أبدا عشمني من كل من تمرد لشد بأني قد جعلت نفسي لك وديعة فكبت عفشي محتسبا بالله والرسول صل عليه ولتشف معمولي واجعل منامي وقعدي مثله كل عبادة لديك مسلى من الثواب والأجور والأمل وليحب منك بشارات السمن نافع الشل أبدا والسلم على الذي بشر كل مسلم يا فاتحا بشر بالجنان صل على منتحر الجنان نافعة لمسلم ومسلمة عاصمة من مجرم ومجرم بلا آفة ولا كدر في ولا بيني وبين كل أحد أبدا آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. Mom